asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ni ñu leen ko waxee woon rek incha allahu dañ leen di won léegi benn vidéo bu gàtt rek boo xam ni bii da leen di won fi ñu toll ci liggéey bi bu ko defee ngeen gën ko xam. ni ñu leen ko waxee woon rek mel na nag kon alhamdulilahi chaînage bu mujj bi moom àgg na gis ngeen ko. léegi xale yi indi nañu brique urdi yi daanaka li nekkoon ci biti lépp ñëw na moo nekk ni dañ ko fas yéene jaarale fii yéegee ko incha allahu tey wala suba ciment bi tamit tàmbali nañ ko indi léegi la ko oto bi commencé indi ba ñoom sax ci la ñuy àggalee benn ñaari colonnes yi nga xam ne ñooy traversé ci kaw mooy ñaari colonnes yi nga xam ni ñoom ñoo war a yenu ànd ak poutrelle yi ñeenti poto yi ngay seen benn ñaar ñeent ñoom ñoo war a yenu kii bi donc moom la ñuy àggale rek juste bu ñu ko defee nag ci kaw la dal bi di tegu. kon noonu ngeen ko gisee mbokk yi ñetti fan yi sax comme dafa tolloog juste finition yi nga xam ni ñoo war a yenu dal bi moo tax sax xale yi xaw ci néew doole ndax seen patron nee na ma dafa am benn chantier bu ñu waroon a dem itam fii ñaari fan yi kon ñun tamit yàlla dogal na ñun jekkas ndikoo guñu ba mu mat. li tax jekkas ndikoo guñu tamit mooy war nañ ci def fer bu bari daanaka lu jege 2 tonnes ciment bi béton bi tamit dañ koy jëndaat charge grain de riz lañ koy wax pour def ci éléments yi foofu lañ ci toll. ba tey nag dëgg yàlla néew nañ ci doole waaye li nga xam ni jotoon nañ ko am yóbbu nañ ko ci suñu fournisseur ba mu tàmbalee indi ciment bi defe naa ne 7 tonnes la waxoon ne moom la ñu ci mooy àggale liggéey bi. kon daal ñu ngi leen koy fàttali di ci feddali suñu yéene ak seen yéene di leen fàttali numéro téléphone bi 77 634 06 68 di leen jaajëfal bu baax a baax. mbokk yi suñu waxtaanu tey waxtaanu wu am solo la woo xam ne wii ku nekk war nga ko def sa yitte ci teewlu ko ci jéem a jëfe tamit ndénkaan yi nga xam ni moom lañu ci suñu borom tabaraka wa taala dénk. ku ko mën itam aaya alquran yi nga xam ni moom moo nekk ci biir alquran karim suñu borom di ci dénk doom digganteem ak i wayjuram ku ko mën nga fexe ba su fekkee ne mën nga ko bind mën nga ko liir ci arab soo ko liiree tamit comprendre ko nga fexe ba copier ko boole ko say photo yu wayjur teg ko ci sa kaw bureau wala teg ko ci sa liggéeyukaay foo xam ne fii saa yoo gestoo yam ci ndax aayaa ngi noonu yoo xam ne yi yu lay mën di fàttali ñaari jëmm yooyu seen tolluwaay ci sa diggante ak sa boroom nga mën koy jëfee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yam ca wax moom xëy na sax yaay la ci gën a teg baaraam waaye ñaari wayjur yépp ñoo ci yem mu ne aljannatu taxta aqdaamil ummahat nee na àjjana ku koy wut dangay dem fexe ba yëkkati sa tànku wayjur wu jigéen nee na foofu la àjjana nekk lam ca jublu mooy ñoom ñooñu suñ la ko joxee nga am ko suñ la ko xañee soo moytul di nga ko ñàkk. jëflanteeg say wayjur nag lu yella di amul nattable ndax suñu borom tabaraka wa taala moo ko wax ci alquran alkarim
mu ne muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum allaa tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan. kaay leen ma wax leen, mu ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam xanaa du ngeen ñëw, kaay leen nii ma wax leen li nga xam ne suñu boroom da ko xaraamal ci yéen. loola nag aaya bu gudd la, waaye ñaar laa ciy tudd. nee na ngeen bokkaale ma, waaye nee na ngeen ñàkk jëflanteeg seeni wayjur aw yiw. kon xaraam gi moom na tablewuñu ko. suñu borom tabaraka wa taala nag lu bare ci alquran, yu bare waaye dañ ciy tànn lu tuuti ndax mënuñoo indi lépp, yoo xam ni suñu borom dafa wax ni a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahi rahmani rahim wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. loolu ma nga ci suratul isra yi. suñu boroom tabaraka wa taala di wax naan yàlla daal li mu dogal atte ko ci yéen mooy bu leen jaamu keneen ku dul moom, waaye na ngeen jëflante aw yiw njëkk jëme ko ci seen ñaari wayjur. yàlla dafa bare ci turamu ter sell wa rek jël turu baatu wayjur teg ca wet ga, nga xam ne dendale bi yàlla di dendale amul diggante ba lu ca dox dugalu ci keneen ku dul wayjur. du mag, du rakk, du góor, du jigéen, du jàmbur, du ku mu mën a doon. yàlla daal bi mu paree ci waxi boppam waxi wayjur la ca teg. kon kooku xam na moom importance su wayjur. yàlla ne su fekkee ne dem ngeen ba kenn ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñépp faf nekk ci sa wet ba pare ñoom ñaar ñu nekk ñu màgget, nee na bu leen wax of su boo xunma la mbas wala xeeti baat yu ñaaw, kàddu yu rafete di yooyu. nee na nga fexe ba bul yëkkati genn kàddu gu yella di ko jëmale ci say wayjur. nee na bu leen doyedal, bu leen ñàkkal fayda, bu leen xeeb, bu leen rusa wone, bu leen rusa présenté, ndax nu ñu mel nag noona suñu borom la soob. waaye yow itam na nga mel baraana noonu la say wayjur di mel. bu dee sa loxo jotul sa ginnaaw, xëy na mënoo leen a mel loo nu tax xëy na nit di leen yéem, waaye bu sa loxo jotee sa ginnaaw nag nga mën a lëf nag sàggane leen ba mënoo leen a wone, kon mereel sa bopp, bu leen mere ñoom ñooñu. waaye su fekkee ne mënoo, ni ñu mel rek mi ngi aju ci fi sa doole toll. kon loolu lu jara bàyyi xel la. yàlla ne bu leen doyadal te dee leen wax yu tedd, kàddu yu tedd. saaga waxuma ko de, gëdd waxuma ko de, waaye wax yu ñàkk am yar rek, loolu suñu borom tere na ab jaam di ko jëmale ay wayjuram. yàlla ne na nga jël laaf janaaxa zulli, maanaam ci misaal dafa mel na tey ji picc boo xam ne bii dafa boof ci ay doomam, wala ginaar gu boof ci ay doomam. nee na yow bu fekkee ne da ngay jël laafu toroxlu ngay jël, nee na. waaye loolu li mu wundu lépp mooy bul jombale sa bopp dara ci sa kanami wayjur, bul jombale sa bopp dara ci wàllu toroxlu. waaye nag mina rahma, loolu yërmandee koy lal, min ajli rahma, loolu la min bi ti tekki. kon yërmande ji nga xam ne moom nga war a jëme ci ñoom moo la war a yóbbu ci loolu, toroxlu seen kanam. bul rus, defal leen lenn loo xam ne lii dangay ragal ku la ca fekk muy doon kersa. déedéet, bul raxas a fóot, bul rus a fóot, bul rus a togg. yow góor a tax may wax nag, jigéen moom waxaalewu ma. bul rusa boot doom, bul rusa rak sang say rak. lépp loo xam ne lii sa wayjur soxla na ko ci yow, loola moom li fekk nekkul lu safaanoog digalu suñu boroom, nee na loola moom defal ko te bul ca rus ku la ca fekk. nee na te nga leen di ñaanal, de leen ñaanal ñuy dund ak ñu faatoo ci yam. ba qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. nee na ngay wax yàlla suñu borom, yàlla na nga leen yërëm, yàlla na nga yërëm samay ñaari wayjur ni nga xamee ne biñ may yor may gune gu tuuti, noonu lañ ma yërëme woon. guddeeg bëccëg subaak ngoon, su ma jooyee ñu jaaxle, su ma wéradee ñu jaaxle, lu ma mën a dal lu ne su ma amee naqar ñoom ñu yenu ko. loolu nag yamul ci bi nga nekkee xale de, yaay rawatina ci. même booy jëm mag dem ba mënal sa bopp, boo amee lu metti ci yow ñoom daleen dal di metti. loolu nag ko képp koo xam ne kii am nga ngor di fay bor rek doyoon na, waxuma laak nag ngay koo xam ne kii ku nar a texe. bu fekkee ne nag wala yaasu bi laa naroo texe moom, loolu moom
kenn xamul lu mu doon. kon war nga ci boole sax ni nga leen di ñaanale yërmande yàlla, war nga ci boole di wax yàlla suñu borom yàlla na nga ma jéggal ci samay wayjur, yàlla na nga ma jéggal ci samay wayjur. yow ci sa bopp àq ja nga leen yoral na nga koy ñaan mu jéggal la ko, waaye àq ja la ko gën a mottali mooy nga fexe bay jëfee aw jëf woo xam ne bii danañu xam ne kat kii luñ la lebaloon yaa ngi cay nab na bi sa kemt lay kàttan. suñu boroom waxaat feneen wa wassayna al insaana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ushkur lii wa li walidayya ilayka al masir. xoolal suñu boroom di wax ne dénk nañu doomu aadama, dénk nañu dénkaan gi ñu def ci doomu aadama jëme ko ci ñaari waajuram. yàlla seppi ndey dal ne yaayam da ko ëmb ci ay coono bu jeex rek beneen ñëw, coono bu jeex ma ngay wàccu, ma ngay jafte, ma ngay miir, ma ngay feebar, ma ngay ba dara desul lu dul wasin. foofa la danger ye gën a bareeti encore. mu deete waaye mu téye ko di ko nampal nee na ba mu mat ñaari at. kon li la war yow mooy yàlla suñu borom nee na yow na nga ma gërëm say ñaari waajur. xoolal ngërmande googu suñu borom di wax anushkur lii wali walidayka. yàlla nee na sant ma gërëm ma, waaye xoolal yàlla jëf lim la defal lépp jël na ko tollale kook li nga xam ne moom la say wayjur di jëf ci yow ba naan yow gërëm ma te nga gërëm say ñaari wayjur, gërëm leen ñoom. kon suñu borom xam na moom gëdd doom wayjur ci doom. ñaata jigéen tey jii ñoo fi ëmboon dem ba dara desul lu dul wasin seen doom dund ñoom ñu faatu. suñu borom waxaat feneen ci loo xam ne lii nag da koy dénkaane mooy li ma doon junj sànq ci njàlbeenu wax ji wa wassayna al insaana bi walidayhi husnan wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma. feneen mu waxaat ne bu fekkee ne dénk naa doomu aadama digganteem ak boroomam, digganteem ak wayjuram muy jëflanteeg ñoom aw yiw. mu ne waaye bu fekkee dañ laa sant loo xam ne lii loola bokkul ak li méngoog suñu boroom li mu bëgg, nee na bu leen ca topp. ndax nag yàlla itam àndul ci nit di topp ci nit ki ci loo xam ne lii neexul suñu borom. wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun. loolu itam aaya beneen bu waxee neneen noonu fala tutihuma wa saaxibuhuma fi dunya maarufan. mu ne na nga fexe ba sooy ànd ak say wayjur na nga ànd ak ñoom ci àddina àndin bu rafet boo xam ne bii kenn du la ca fekk di la yedd. daray àddina nag wala kenn ci kaw suuf nag wërta tax nga woon ginnaaw say wayjur. bul nekk mukk sàmba àllar boo xam ne bii da ngay fekk say wayjur ñu am ay soxla yooyu fajoogul, ñu seen la ngay def ci mbedd mi ci àll bi loo xam ne lii amul benn njëriñ buñ la cay bindal lu dul ña nga xam ni ñoom nga koy defal ñoom ci seen bopp ñoo la jëkk a jéppi. bu fekkee ne xam nañu condition ya nga xam ni moom la say wayjur nekk te melul noonu. ay jàmbur mën nañoo am ci sa wërsëg dëgg la, waaye yow waruloo génnu xeet won say mbokk ginnaaw dem ànd ak ñoo xam ne ñii ñoom ana ñoom ba nga xamee ne mi ngi metti ba muy tiis gisoo woon ñu dul ñoom, gisoo ku dul say yaay, gisoo ku dul sa papa, gisoo lu dul say mag ak say rak, góor ak jigéen, gisuloo say mbokki jegeñaale rek ñoom nga gisoon. kon boo demee ba yàlla dogal àddina soppiku nga jag a mënal sa bopp, mën a def li nga bëgg rik, waaye bul fàtte sa mbokk yooyu nag kenn par kenn. mën nga am nag yeneen ñu yokk, mën nga am yeneeni xarit, mën nga am yeneeni mbokk, ndax soxna si nga jël wala borom kër bii nga xam ne moo la jël ñoom itam ay mbokk lañu, dëgg la dañoo dikk wàll si te mën nañoo dem sax ba di la féete foo xam ne xëy na say mbokki bopp duñ la fa féete. waaye bu mu tax nag nga won ginnaaw say mbokk, ndax ñooña budul woon ak ñoom mën naa am tey doo gis ñii wala ñii duñu jot ci yow ba mën a jëfandiku ci yow li nga xam ne moom ngeen di seq. mbokk yi ndénkaan yi nga xam ne moom la ñu dénkaane, su fekkee ne defuloo ko ngir danga ragal ëllëg suñu borom yóbbu la safara, ndax comme nee nañu àjjana ji ci tànk wayjur yi la nekk. boo ko ragalul woon sax nga bàyyi xel ci ne yow nag da ngay leble, te fu fekkee ne da ngay leble bàyyil xel ñu fay la ëllëg pay goo xam ne gii fii ci say doom wala ci yeneen anam, wala yow sëg mujj doon mujj goo xam ne gii wala iyaazu billahi da ngay toog ci ruq di jooy fekk wayjur yi nga xam ne ñoom ñoo tax jëf jooju topp la
ñoom faatu nañu bu yàgg ba dem, doo xam foo koy jéggaloo, doo xam foo koy dabaatale. kenn ku nekk ci ñun mbokk yi gis nga kaa boobu lu mu gàtt-gàtt koo xam ni kii bi waree toppatoo ay waajuram lam ca war a defu ko, ñu jekki-jekki muy dund di dund nekk ci boppam bu ñu mujjantalu mbir ma fa muy fekk du lu dul dootul jëriñoo boppam. waaye su fekkee ay nit la àndaloon ñooña dañ koy mujj woon ginnaaw. bu ko defee soo bëggee delluwaat ci say bokk sax dellu ga day metti, parce que yow ba nga waree taxaw ci ñoom taxawu leen. sa yaay waxuma ko, sa baay waxuma ko, ñooñu cas spécial la. waaye say rakk ak say mag yi nga xam ni yàlla dogal na xëy na ñoom yow la yàlla gën a dimbali ci ñoom, yow la yàlla gën a jox wërsëg, wala yow la yàlla gën a jox mbiri àddina, ñooña nga fexe ba bu leen woon ginnaaw. loo am séddoo kook ñoom, di leen nemmiku, di xam ca la ñuy ne. ku feebar nga faj ko, ku ci nekk ci tiis ak naqar nga ànd gunge ko ba loola deñ. su ko defee su ëllëgee loolu kat yàllaay joxe. su ko neexoon tey jii mu xëy xañ la loolu. su boobaa su fekkee defoon nga ca njëkk ak yiw, ñooñu loolu rek la ñuy fàttaliku, du ñu fàttaliku li nga xam ne moo dikkaat bees, ndax dañuy xam ne àddina mooy wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas. kon mbokk yi nañuy rafetal weesu ñu wax naan mieux vaut tard que jamais. am na loo xam ne xëy na boo ko teelee jóg teel koo dox, mën na am lu ca jiitu woon te yàqu dana defaru. képp koo xam ne kii daal sa digganteeg say wayjur nanga ko war a taxawee, kooku nag ku ne xam nga sa bopp. su fekkee ne taxawaay ba matul, na nga daldi daw léegi tuub ko, jéggalu ko. la nga am nga daldi koy sukk ci seen kanam raam, te fexe ba jéem a dabaatal. soo ko mënta dabaatal itamit la nga xam ne moo jëm sa kanam nga fexe ba loolu nga rafetal ko. soo amee ay rakk ak i mag te nga xam ne am na lu war sa digganteeg ñoom ci wàllu teraanga, rikk waay bul nangu kenn di dox sa digganteeg loolu. gis nga bu fekkee ne sa borom kër moo dox sa digganteeg toppatoo say wayjur, wala say rakk wala say mag, wala si yow sa jabar moo tee nga def ko, na la leer ne bés a ngi ci bés. soo moytul da nga wéet ci loo xam ne lii doo ca gis ku la wéttali. ndax ka nga xam ne moom moo la teqalee ki say bokk, moom fexe na ba teqalikoowul ak i bokkam. kon yow koo mën a àndal na nga ànd ak say wayjur, ànd ak say rakk, ànd ak say mag, ngeen di ànd di dund ba yàlla def ëllëg su ngeen di teqalikoo bu rafet lay doon, mooy dee moo ñëw ci coobare suñu borom. ñu bàyyi fi ay fàttaliku yu rafet. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.